bismillah léegi ñu ñëw ci leeral ci yenn feebar yi ak yi nga xam ne ñoo koy faj ndax bëri na tawat yoo xam ne ñi ñaa ngi koy jàmbat te li koy faj jege na leen macha allah dama koy wax bés bu ne bépp nit bu feebar ci àdduna fi nga nekk jamono bi la feebar bi dal fi nga nekk garab bi lay faj fa la ko yàlla def dégg nga dañuy ñëw ci tàngooru yaram ñu bari ñu ngi koy jàmbat tàngooru yaram ak mbirum tension gis ngeen bisaab bu xonq fi am na bisaab bu xonq xal moom busu bisaab gis ngeen bisaab bu xonq bii indil li mooy bisaab bu xonq bii képp koo xamante ni nii yaa ngi amee tàngooru yaram wala ngay ragal tension ci sa yaram muy buy yéeg wala buy wàcc jëlal lii rek benn ngëb ci sa loxo nga def ko ci kaas xooj ko wala nga baxal ndox ba mu bax sotti ko bàyyi ko ba mu dal lu mat 30 minutes nga xentu ko naan ko fu mu fekk tàngooru yaram da koy régler ba yaram bi normal yow mi nga xam ne da nga amee tàngooru yaram dégg nga fu mu ko mën a fekk nag da koy régler yow mi amee tension rawatina tension buy yéeg yaa ko xooj rek di ko naan def ko suba ak ngoon soo ko defee nag lu mat weer bàyyil nga jël buy amul benn garab bu ñuy faj continuer ak moom jëm ak moom fu kenn xamul soo ko defee lu mat weer rek bàyyil nga jël buy amul def suukar amul def meew amul def xorom amul dara jarul dem fenn di jëli rendez-vous jarul naan dara lii yàllaa ko saxal ci suuf si amul benn nit bu ko créé jëlal benn ngëb def ci kaas baxal ndox sotti ci wala nga xooj ko noonu rek bàyyi ko noonu ba mu dal boo demee jënd ji nag ay jus ak yu nit ñi di defar loolu sa affaire la man lii laa la wax defaral ko sa bopp nga naan ko tàngooru yaram di nga tàqali ko ak moom mbirum tension du la rey sa giiru dund tension du la rey bu dee problème mu deret day régler deret ba mu normal mbuus bi juróom lay jar fukki dërëm yeggul 100 francs nga jënd rek defar moom moo lay régler yañ la bindal pour nga jënd ko mënul ci yow dara lii nag moom dafa mën ci yow ndax yàlla da koo indi pour nga jëfandikoo ko beneen bi ci topp ñiy jàmbat wàllum feebaru seytaane nekk ngelaw seytaane wala lu mu mën a doon nga xam ne yow xam nga ni sa yaram dafa amee seytaane feebar la ndax ngelaw bu mu mën a doon rek ngelaw seytaane day dal ci kaw nit ki day bëri lu muy gàllankoor doomu aadama ci dundam ci yàq-yàq wala mu dugg ci moom manifesté ci moom benn feebar am na nag ci ñooy dem ila ay mbiru rablaat da nga amee coro rab ak yooyu yëpp dara bu ci dëgg feebar la ngelaw la rek ndax loolu am na borom xam-xam yi jàngale nañ ko dëgg la li la ciy muccal li nga xam ne maa ngi la koy jox si ñu nekk kenn du la fi jox lu ko mën amul ñëpp ci lañ dëppoo muy bindal yaamaaneewul 644 yaamaaneewul boo ko mënta bind utal ko lu ko bindal boo ko bindee 644 nga wut xasum xay benn takk nga baxal ko ci fukki litre ndox jël téere bi def ci biir te xay bi nag bu mu bari su dee da nga koy naan def ci tuuti jëlal benn bant xay rek damm ko def ko ci baxal ko ci fukki litre ndox pare génnee ko jël téere bi def ci nga koy naan su fekkee da nga koo bëgg a sangoo jëlal takku xay bi def ci biir ngelawu seytaane bu mu mën a doon def na ci yow fukki at ñaar fukki at 30 ans wala démb la dugg ci yow fu mu ko fekk da koy duma ba mu tasaaroo jëm ci sa yaram ak ku mën a doon ngay góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw foo mën a nekk ci àdduna lii mooy li nga xam ne moom lañ dëppoo ni moo mën ci wàllum seytaane bul seeti kenn jarul jël rendez-vous fenn amul woo kenn toogal nga bindal ko sa bopp wala nga dem ñu bindal la ko yow sëriñ bi ci jot ku ñëw ci yow jàmbat la seytaane bindal ko lii te ngeen bàyyi fu caaxaan yooyu nit ñi di ñëw ci yéen te duñ gis benn résultat kon yaamaanoo mi ngi noonu gratuit la ku ko bëgg demal defal sa bopp boo ko defee ni ma ko waxee seytaane tàqali ko ak yow si jàmm ak salaam beneen bi ci topp yéen ñi nga xam ni da ngeen a maanaam ñi amee problème mu yaaf ñi amee problème mu bopp buy métti ñi amee problème mu yaram buy métti xeet yooyu nga xam ni day dal nit ki di yëpp coono fu mu mën a toll utal xobu goyaab sa benn ngëb rek
baxal ko ci litre ndox di ko naan kaas suba kaas ngoon soo paree nga wut xobu laurier nga boole ko ak xobu njàndam di ko suuloo chaque guddi balaa ngay tëdd lii mooy traitement bi. yow mi amee problème mu yaaf yéen ñi nga xam ni da ngeen a xiiboon yéen ñi nga xam ni fu ngeen mënti toll yéen a ngi yëg coono ci seen yaram yéen ñi yëg bopp buy métti def leen lii bopp buy métti bët ci la bokk nopp lépp luy bopp bu ñu nee bopp buy métti rek mooy borom bopp del naan xobu goyaab bi di suuloo li sa guddi nga xool sa yaram fan la jëm ak fan la ko fekkoon su boobaa yii nga xamante ni nii indi woon nañ ko pour leeral yenn feebar yi ci seen yaram yi ko defee boo ko defee niñ la ko waxee yii yàlla dana la tàqali ak moom. yow mi nga xam ni da ngay faral di tufli lu bari tufli rek wala guddi gi ngay daje tufli yu bari tufli daal moo la sonnal yow boo déggoo lii yàlla dana la tàqali ak tufli boobu mooy da ngay orange nga nal ko ba génnee ndox mi nga ciy naan boo ndékkee boo añee boo reeree ndox orange waxuma na nga dem jënd ay jus orange ak yu ne yooyu waxuma la ko man li may wax nii mooy bi nga xam ne moom la yàlla jox amul commerce kenn jaayaloo yaa dem jëndi orange sa bopp ñëw toog xollil ko sa bopp nal ndox mi génneel ko sa bopp di ko naan boo ndékkee boo añee boo reeree tuflit moom dootu la sonal sa dund ba keroog ngay sàngoo suuf day tàqali ko ak yow lépp lu koy réglé moom day dox ci loolu su boobaa kuy dund ku ne da nga tufli waaye comme tuflit bu bari boobu di génn ci yow ndax feebar da koy dagg yow muy jug guddi gi ndax problème mu tuflit da koy dagg kon mi ngi noonu loolu lañ indi woon ci yenn leeral ci yenn feebar yi dinañ ci ñëwaat gën a yaatal ci yeneen ak yeneen